salaamaaleykum waa communauté maa ngi leen ziar bu baax bàyyi ñu ngi ci jàmm bu baax te rapidement tey ñu ñëw ci changement de statut lu jëm ci visa visiteur Canada. J'espère que amoon na luñ ci jotoon wax waaye tey dañoo ñëw pour gën koo yaatal ndax dafa mel ne nit ñu bari niñ ko comprendre ak ni mu amee dafa nekkul benn. Encore une fois Canada auparavant visiteurs yi dañu fa daan ñëw daan am contrat de travail temps Covid bi nag moo taxoon changement yooyu amoon te en plus ñi nga xam ne dañ daan toog seen réew am contrat de travail te mënu ñoo dugg Canada ndax temps boobu temps Covid bi la woon ci lañ profité woon ci occasion boobu di may visiteurs yi contrat de travail. Au lieu que ñi génn mais ñuy rester sur place ñu defar seen contrat de travail loolu ñu defoon ko juste pour 1 an mais après par la suite ñu prolongé ko ba février 2025 loolu nag lañ bëgg a dindi léegi remettraat ko comme ni mu nekkee woon auparavant mooy bépp visiteur bu fi ñëw nga am contrat de travail mën ngaa dem dellu sa réew nga wut permis de travail ñëwaat loolu kase la woon daanaka amul benn changement mais ba léegi visiteurs yi ñu ngi am possibilité pour liggéey boo postulé nga def sa entretien ba benn entreprise intéressé wu ci yow même contrat bi la lay jox ay MT yi yëpp nga def sa changement de statut à l'extérieur du Canada c'est tout simplement cela amut presque lu ci changé. léegi nag avantage bi nga xamante moo ci nekk pour soo ko defee sa dëkk mooy soo nekkee Canada doo def ay dépenses di frais pour dund wala frais logement tamit parce que entreprise bi lay recruter defal la contrat de travail defal la INT su la ko joxee kooku nag tant que permis de travail bi génnut moom mënu la déclarer nga yaa ngi liggéey. kon ci loolu nag en attendant boo nekkee sa dëkk mën nga reprendre ses activités li ko rek permis di génn permis de travail bi di génn en attendant nga amaale sa visite médicale en attendant nga amaale sa visa de travail si loolu noonu moo lay permettre nga ñëwaat Canada sooy ñëwaat nag doo ñëwaat en tant que visiteur mais da ngay ñëwaat en tant que travailleur. Premièrement bala ngaa ñëwaat da ngay xool liggéey bi la gënal bala ngaa ñëwaat. Deuxièmement bi tamit di nga xam dëkk bi nan la taxawee d'une part loi bi ñi reprendre am na ay inconvénients am na ay avantages. Inconvénients yi mooy comme ki war a ñëw 3 billets ngay dagg moo tax comme boo jógee sa réew di ñëw comme en tant que visiteur da nga dagg billet aller ak retour te kay nga delluwaat sa réew nag bay ñëwaat ba am sa contrat de travail ak billet boobu nga dagg mooy 3e billet bi loolu moo ci xaw a metti presque loolu rek la woon. En plus Canada dafa bëgg recenser certificat d'acceptation bu Québec bi pour ñu mën leen a distinguer parce que boo ñëwee en tant que visiteur nga am sa contrat de travail am na yeneen profession yoo xam ne boo fa nekkee du jar nga am certificat d'acceptation bu Québec bi alors que bu fekkee Québec ngay nekk obligatoire da nga war a am sa certificat d'acceptation bu Québec moom mooy CAQ bi en tant que travailleur. kon donc ñiy jàllale information ñu xam bu baax li ñuy jàllale ndax am na ñoo xam ne sax ñi ngi wax naan visiteur amatuñ sañ-sañ dem demander asile te loolu amul. ñun nag bépp information boo xam ne dafa jóge ci système bi ñu ngi koy jéem a vérifier bu baax bala ñu ko wax